bi doon ñenn ñi doon yàkkamti ne waaw lu ñuy xaar ci gars yi xam nga lu ñuy bañ. ubbi dossier tegaat parce que amuñ ci lu leer. ça veut dire bu ngeen ubbi rek dañuy ko. non liggéey bi punkal yi def di tëju guddeeg bëccëg nga xam ne amul samedi amul dimanche amul vacances du pouvoir amul dara président Sonko du nelaw gaay mi du ñu nelaw palais bi boo duggee démb damaa dem seeti ñoom. doyen marito ñii lañ jógee bagage yi tiim ko fa la ñuy nekk ba ay 23h minuit. gars yi dañuy liggéey caaxaanul nee na guddi la ñuy man maa la ko wax tous les jours. président doo dem mukk fekk ko dans ses appartements privés. il est tout le temps devant sa machine ak devant ses dossiers di éplucher moo tax bu ñu génnee teg rek ñoom xam nañ de li tax ñi daw ñoom ñëpp di wuti aéroport bi di jéem a génn xam nañ bu baax lañ def de. waaw mais génn bi nag war leen sëñ bi parce que là c'est violer les droits des gens. endettement bi am. xëy suba rek dem aéroport ñu ne doo dem loolu. dafa am yeneen yu gën a garaaw. ah oui.